salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum àdduna tey nag ñu ngi fii ci Kóllëre TV di site bi nga xamante ne tey ji askan wi yëpp ñu ngi koy saboo di ko ndamoo di ko xaar saa su ne ñu ciy def émission bi nga xamante ne mooy jéetaayu artistes yi tey nag ñu dalal ndaanaan bu mag ñu gën koo xam ci Mère Kiné di ci ànd ak ki nga xamante ne mooy suñu jigéen ju ñaawul ji muy soxna Maguette Kama suñu caméraman Djili Diouf ak ki nga xamante ne tey jii mooy suñu photographe di Béyano Mbaye tey nag ñu dalal Mère Kiné Aïcha Maguette Mère Kiné ngoog tey ci émission bi Kóllëre TV. salaamaaleykum mbokki internet yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di leen jaajëfal ci ànd bi ngeen ànd ak seen site bi di Kóllëre TV maa ngi nuyu sama naataango bi Naki maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax di nuyu suñu invité tey di Mère Kiné maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax moom tamit suñu caméraman Djili Diouf ñoo ngi koy nuyu di ko ziar bu baax Béyano Mbaye ñoo ngi koy nuyu moom tamit di ko ziar bu baax di ziar képp kuy safoo Kóllëre TV rek di leen wax ne tey teewaat nañ fii ci seen émission jotaayu artistes yi di leen ci jaajëfal bu baax a baax ne ñooy gis ni ngeen koy seetaane ñooy gis ku ne li ñuy bàyyi xel di leen wax rek di leen continuer rek di seetaan seen site bii di Kóllëre TV nee naa leen lépp fii lay xewe di dalal bu baax nag Mère Kiné suñu maman bi nga xam ne macha allah Mère Kiné kon ñu bàyyi la nga nuyoo rek ak askan wi lay seetaan. asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu yéen waa Kóllëre TV di leen ziar di leen sargal bu baax di am kontaan ci invitation bi di nuyu sama naataango yi ma nekkal te ñu invité ma di leen jaajëfal di ko am kontaan ci yéen di nuyu Djili Diouf Béyano Mbaye maa ngi leen di ziar bu bari soxna si maa ngi lay delloo di soxna Maguette sama Maguette jërëjëf waaw Naki waaw daal jàmm rek dëgg la Mère Kiné am nañ mbégte bu baax a baax. jërëjëf maman Kiné ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci nuyoo bu am solo boobu di la wax dalal jàmm rek fii ci Kóllëre TV kon Naki ma bàyyi la rek nga continuer ak maman Kiné say laaj. waaw maman Kiné xanaa kay li may laaj de mooy comme ñi nga xamante ne tey fi ñu démarré mooy ci maman Kiné bi tey ndax maman Kiné mooy sa tur réellement wala ci série bi rek nga ko tudd wala. waaw mooy sama tur. waaw Kiné kan lañ may wax. Kiné kan. waaw. ok. tur bi nag waaw Kiné kan. waaye Kiné kan rek moo leen xam. Kiné boo ko doon laajte Fatou Kiné doo ko gaaw a gis. waaye boo nee Kiné kan rek da nga gis. wax nga dëgg ndax bokk nañ ci série bi ba man mii maa ngi ci sax waaye mosuma xam ne tey jii xaw ma woon ne kan la sant. kan bëgg ceeb mosuma ndax yaakaar na xaw ma woon ne sama kal la waaye xam naa ne ndekete li moo tax buñ daan def tournage yi ba ci digg bi mu naan na añ yi gaaw kon ndeke lii la woon maa ngay doog a xam. xaw ma pour man nag xam nga rek. maa ngi koy rappelé wu bu baax a baax. non ñun turu yàlla la ñuy dundee. macha allah maman Kiné ci tur bu neex bi macha allah ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci tontu bu am solo boobu tamit maman Kiné ñu koy laaj ndax dañ koo gis fii ci Sangogouma TV. ndax maman Kiné da daan def théâtre avant loolu wala maman Kiné daa jékki-jékki rek gis théâtre mu neex ko. mu ñëw bokk Sangogouma TV wala dañ ko feewoo wala bëggoon nañ daa nga leeral ñu. sa diggante ak Sangogouma ndax ñu ngi lay gis ci série Nara. nga nekk ci yaay Papis. suñu sañoon daal nga leeral ñu foofu. waaw loolu bu ngeen ma ko laajee. dinaa am kontaan pour tontu leen. am di fierté aussi pour tontu leen. ndax dafa doon loo xam ne. ba may xale ba tey dafa bokk sama biir muy théâtre. ba ci dem rek maa ngi ko nettali benn théâtre moom seetaan ci sama njëkk. ma di ko seetaan ñu may joxe. loolu mooy leen théâtre moo ci gis sama bopp. man théâtre moo mas nekk sama bëgg-bëgg. yëpp ma nekkee xale ba léegi. suñu waa kër sax dañ ma koy wax sama télé. théâtre rek laa ciy sax. très rare laa ciy seetaan sa journal. wala bu événement amee ay màggal yooyu may seetaan kii. wala koor yooyu. waaye théâtre moom dafa nekk sama bëgg-bëgg. ba ma fiy ñëwee dama seetaan Baye Djili. li ñuy joué. mu am sens lool. nga jël tool. nga bàyyi ko xel.
far yàlla dogal bàyyi ji bi dox ba xamante sama doom ak sama ma di ci waxtaan ak sama rak ne ko man dama bëgg jouer théâtre donte na xam naa sama njaboot duñ ko bëgg waaw waaye pour l'instant yi dama jël décision ci donte na bu ko defee na sax sawar man dana ma neex mu daal di may boole bàyyi ji ba ma ñëwee nag bàyyi ji rapidement mu daal di bindal ma këyit di ma renvoyé jox ma benn question daal di may jël ma laaj ci bokk joué ko loolu moo ma dugal ci théâtre waaye du ma mos a joué doonul la lu sama mbokk ma sa def man maa doon li ma bëgg rek ma dugg ci waaw ma nekk sama bëgg rek ma dugg ci waaw foofu sax buñ ko doon indiwaat question ndax doonul li nga xamante ne du sama mbokk yoo xamante ne mës nañ koo def wala dara waaye bi ñu ko defee ba ñu gis la ci après nan nga dund ak ñoom tamit nan lañ ko gisee ak say doom waaw ndax am nañ ci mbégte wala daal waaw samay mbokk moom macha allah bëgg nañ ci trop te ku ko ci mos a seetaan ku ne bi ma door a gis ci télé ñu gëmuñ ko woon sax dañoo gën ma woo téléphone di ma laaj te li ma ci gënoon neex mooy bi ma ci nekkee des fois dama naan ko ñàkk ñu téye ma dama laa xam fu ma la xamee ma ne la est-ce que xamee woo ma ci yaay Papis bu ko defee nga rey songu ma yaa ma danga maa neex mais bu ñu joué waaw dañ ci li nga ci wax lu baax yaa ngi ci yee xale yi mag ñi affaire boobu daal et cetera waaye nag sama jaboot yàlla daf maa dimbalee ma am jabootu ay njabootu mbàkki léegi ñoom bu ñu ko seetaane xaj na bu nekkutoon fi ñu bokk duñ ci am loolu lañ naqare fi ñu bokk dañuy defe ne su ma continuer di ko jouer danaa dem ba jouer rôle boo xam jouer loo xamante ne waaw ku leen dégg dina ne ay gar waaw dina leen ñett ñoom xam naa looloo tax nit ci xaw a am tuuti déception mu di leen di xaw a naqari daal waaye xam naa ne buñ ci amutoo boobu sax du leen leen naqari taman xam naa man la kan waaw loolu sax waaw man ba nga xam ne man dama joué rôle boo xam ne kenn dara ma ko xeebe wala kenn dara ma ko xeebe ndax loolu sax day feeñ lu bari ci salle bi ñu daan tourné dañ ñu daan xelal defe leen nii moytu leen nii def leen nii te toujours ci yoon boobu la ñuy jaar kon xam ne kon am na loo xamante ne bàyyi nga ko am na loo xamante ne tamit yaa ngi koy sóoraale bu baax a baax ba tax na musuñu la gis ci mbiru caaxaan te musuñu la gis ci loo xamante ne nit dina ko seetaan wala séquence boo xamante ne nit dina ko seetaan nga la càmbare loolu sax moom dafa fekk tamit ñu ngi biir sangoogu moom ndax sincèrement li ma faral di wax toujours dama koy baamtu di ko wax des fois nit nañu magum jëm nañu seetaan naa seen série nangam mais série bi dafa neex te macha allah même su ma fi toogoon ak sama njaboot di ko seetaan commande bi fu mu mën a nekk rek sama xel day daal kon loolu dañ koy sant tamit en même temps chiffre bi Sango Gouma TV ak cadre bi fi nekk ak bindkat yi fi nekk ak yooyu yëpp ak yéen ñi nga xamante ne yéenay suñu maman di leen wax di ñu wax nañuy jaar nii nañuy jaar nii kon loolu da koy firndeel tey jii kontaan nañ ci bu baax a baax. macha allah tontu boobu am na solo mu manqué ne mu mel ni bi nga ñëwee ni nga Baye Djily dafa wax ak yow rek bind kayit jox la nga dem dangaa signé ak Baye Djily pour Sango Gouma rek ngay joué wala yow beneen tur bu la jëloon tey da ngay dem joué ji foofu. est-ce que nag loolu tamit dinaa ko def. moom beneen tur bëgg na def tamit est-ce que dinaa dem parce que day góor na la wax. dama laa wax ne la samay doom bu ci amul naqar tamit am nañ ci une tiit. kon moom bu ma leen tàggoon pour def ko ma kon daal pare woo pour continuer jouer théâtre. waaye pare boo pour continuer jouer théâtre. waaye maa ngi doon bàyyi xel naan Baye Djily soo amee ay séquences yoo ma soxlaa. yoo xam ne dana maasee jamono. waaw ak diine. boo ma jël si danaa ko joué. loolu wax naa ko. te ba tey loolu tamit maa ngi ci. waaw loolu ba tey man maa ngi ci. maman ki ne comme théâtre da laa neex nag man jàpp naa ne buñ la joué loo leneen tax yow comme mag nga xam naa yenn séquences yi duñ la ko joué loo. waaye tamit comme ni nga joué ci Papis buñ la jëlaatoon tamit joué loolu ko war nga koo mën a joué. dëgg tamit dëgg la. ndaxte man bu dul dara tamit yàlla daf maa dimbale ci mbirum diine. dama ci xaw a bàyyi xel lu bare. ndax àddina dafa yàggut. dëgg la. te kenn xamul kañ la.
te wax mu yegg yàlla moo ko neex. dëgg la. kon damay bëgg jamono bu ne su may dox. di dox ci lu ko neex. di ci wax. képp ku may ànd ak tamit di wax ak yow. ma lay wax ci lu neex yàlla. di ci ànd ak yow di ci dox. ba doon na loo xam ne ci man. dafa dëkku ci man. dëgg la ba nga xam ne samay bopp samay famille. sama njaboot boo waxee ñu ne dëggoo ko sonal moo tax mënut a neex rek. lii nag bu dëggoo foog mu am lu bàyyi xel. foog mu waaw loolu wér la. ba tax na xalaatuma pour tey mu demoon. yéen may joué beneen théâtre wala may joué ak yéen. may joué rôle boo xam ne moom si tànn naa leen sama. bàyyi ma xel loolu. dëgg la dëgg la macha allah tontu boobu am na solo Mama Kiné mbokk yi ñu leen di fàttali rek yéen a ngi ànd ak seen site bi di Kolléré TV ñoo ngi nuyu mère Soxna tamit mère Khady waa famille Nara yëpp ñu ngi leen di nuyu waa famille Magum dëkk tamit waa Sango Gouma yëpp bàyyiwuñu kenn di jaajëfal bu baax a baax ñuy bàyyi xel Kolléré TV di leen wax di leen aimé tey partage rek macha allah fii la affaire bi xewee kon nag yi. waaw Mère Kiné tey mën naa ne ñëpp ñu ngi lay seetaan ci série bi Nara nga doon ci yaayu Papis nga am ci doom bi lëj na ku bëri solo. ku bëri dugg-dugg. te it mu doon ku doy waar. waaw ci série bi. waaw damay gis nag seen vidéo ci série bi ñu bëri dañuy yàkkam sax seen séquence ndax loolu yaa ngi koy dund. waaw xam nga man mënumaa biir kii waaye. damaa am doom bu jàng. waaw dama doon yàgg ma ko liggéey. li ma ciy dund sax. commentaire yi maanaam. waaw commentaire yi waaw. li ma ciy gën di dund sax mooy. fii ñu bëri xam nañ ma. te gisuñu la woon. te gisuñu la woon effectivement. ñu bëri tamit am ci kontaan. ci seen kaw mbégte boobu man ci laay def. waaw ci diggante waajur. waaw ci sama famille. ak sa famille waaye. sama famille. ak ku ma xam rek nga seetaan ko. ci boppam rek loolu ci boppam rek dama cee bëgg. dama cee def maa ngi daal. dama cee dund mbégte. c'est vrai. Papis nag da ngeen ko def rek. te dafa doy waar de. yéen ñëpp la de. déedéet. te moom dëpp ak dippeeg lu ne lay wax. lu ne lay wax. mais soxna si bu la soxla liggéey yàlla mu bari dafa dippi. wallaay. ma ne ko dafa dippi fi. waaye li ma jaaxal moom daa demoon bay sensé. waaw ginnaaw bi mu wëlbati ko waat. xam nga rek dafa mënoon ay xarit la. te amoon na xarit yoo xamante ne nii. surtout ki ñuy wax Diouf. borom Kolléré TV. moom kay. bu xoolaat. dama doon wax sax naan lu ma ko ci dugal moom. moo ko ci dugal. waaw naka su dëkkee ne bëgg maa pour lëndëm. te bu dikkee bëgg maa pour lëndëm rek. kon lëndëm boobu dama koy daal di xam avant muy lëndëm. man de jaaxal na ma trop. kon nga xam ne. waaw. li may wax ne. yar sa doom yomb na. waaw. waaye li la ko yàqal tamit yomb na. dafa yomb surtout àndandoo. waaw. ma di ko conseiller jaboot yëpp. gis nga dañuy wax ne mënuluma ko dara doon na ko dara déedéet. waaw surtout bari na sax ci jamono ji. waaw. xale la gis nga xale boo ko mënul dara mu ko def. sama te doo ko mën a dara. dëgg la. kii yow ma mën a. su ko mënul bu demee ba defee mën a doo ko mën a. su ko defee nag. mën na koo dugal ci. ànd ak ñoo xam ne. loo mën a def ci moom ci biir. ñu dëkk la. c'est vrai. kon yow dèjà nga di ko def sa doom perte ko. te toll na jamono boo xam ne. loolu jamono la yaroo. jamono yi dëbbante. làqante. bëggoo kenn xamal la dara. dëgg la. te dañoo war a góorgóorlu bu baax ci njaboot bi. ndax am na ci nëbb-nëbb yoo xam ne. waaw dañuy indi la loraange. te loolu ñun njaboot yu bari bàyyi ñu ko xel. dëgg la te dañ ko war di bàyyi xel. ci biir. comme li ma dal ci Papis. dama doon xam ci li mu nekk. waaw. mu leer man naa ni ma perte naa ko mu déglu jigéen. keroog ma ko bëggee àgg sama turandoo ma ma tere. léegi nag est-ce que loolu tamit. su ma continué woon di ko dund ak moom kañ la Papis di jubbanti ko. kañ lay jubbanti ko ci biir. kon kañ lay jubbanti ko. su ma nangu woon tamit xaritam boobu fu mu toll su ñëwee bu ma dundal. yàlla ma bàyyi mu sedd tamit. kañ laay am li ma bëgg. dëgg la. loolu dañ ko di bàyyi. lu rafet la. looloo tax Papis. dundu bëri yëpp. waaw ba dem ba mu yàgg mu tuut. mu tuut changé. ñi changé waat. changé waat. ma gën sama bopp ak sama maam yi rek. ko woon te xamal ma dara. sax moo ñu sonal. ñoom ñu métti. dëgg la. moo taxoon bi Papis soppee ko tamit dama continuer rek. sagal sama bopp. santal yàlla rek. macha allah. Mère Kiné mu mel ni Nara bi joué nga ci séquence yu am solo
ban séquence moo la ci gën a marqué ci séquence yi nga joué yëpp. boobu moom ba léegi sax su ma koy fàttali ko damay ree mooy bi ma demee di fekk sama turandoo di sàmm mu fekk papis di ko yónni ma ñëw mu ne ma ginaara xaw ma kañaat baay diw ji mu dugg ci duus bi mu lay la ma ne ko xaaral ma dafa garaaw de papis. après da nga dem ba xam ne carrément. waaw kon moom nga doon yëndu. waaw man bi ma waxee loolu rek ba ne ma mu ko mën dugg duus bi waaw laa xam ne rek la ba ma duggee ba suma dine laa soog a xalaat ne ki ne ñu dugg duus bi comme dama ñëpp woon na daal sama jàpp bu njëkk ba dafa day njëkk amoon naa jikko waaw. ma ko doon topp tamit di ko surveiller bu baax ndax xam jikko waaye lu mu ci mën loolu su ma ko tuddee ñu léegi ba ñu tee ma xam li mu def li mu bëgg a def mu tee ma xam li muy def mais est-ce que Mère Kiné comme boobu moom en tant que góor waaw est-ce que góor jar na fii la noonu. waaw ndax góor pour yéen xanaa loolu moom bu defee naka si ñu wax est-ce que doo am yow waa doo am gàcce ok waaw waaw si mën na nekk. dëgg la. doo am gàcce ok gàcce gi lay dal ci sa dund bu jigéen waaw naan du bokk gàcce gi lay dal ci sa dund bu jigéen waaw dafay gàcce la tey gàcce la dëgg la. waaye góor dafa yomb te fii rek. ah waaw da nga bu koy génn doo ko yëg. waaw ak yeneen ak yeneen. même jigéen ñi ñu jigéen kenn mënu koo fii de fii li nga yor yaa ngi ànd ak moom de te mënu laa fii de yàlla lay sàmm dëgg la. nga am fii c'est vrai waaw Mère Kiné tey jii boo ñu doon wax Mère Kiné ñu xam ne mais ñu bari xam nañ ne Touba la xam nga dëkk ci Touba. maa ngi dëkk Touba Ndam àjjana Touba Ndam àjjana ci fan la nekkee sax. ci yoonu Mbàkke bi ci boori Elton bi. waaw ok wala yàgg na Touba mais am na joo musuma koo kiiwee noonu. Touba Ndam de naam waaye Touba àjjana Ndam ji àjjana. naam àjjana. ci tax boobu ci tey Elton naam bi gi. waaw ci naam tax gi nekk Elton fi. bi rek boo ñëwee ba ci Elton bi Sëñ Fallou Fall moo ko tuddee moom Ndam àjjana ma def fa biir tableau ah ok waaw ci boori Elton bi waaw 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 Sëñ Fallou Fall Fatika tableau bi sax daan nañu ñu bari dañ ci def aare di ko wàcc. waaw waaw di foofu la ñuy wàcc loolu wér na c'est vrai. da ngay dugg wax la may ma Ndam àjjana ñu ne fu ma wàcc ñu ne la fu ñu ko xëyee àjjana kay foofu ñu bëgg àjjana kay ñëpp ko bëgg a def. macha allah Mère Kiné loolu am na solo. mu mel ni Nara bi jeex na def nañu première deuxième ba troisième nit ñi sax bëgguñu woon mu jeex waaye dañ koy yemale foofu ndax xam naa yeneen yi ñëw ñoo dàq. ndax yaa ngi déggante ak ñi nga xam ne da ngeen doon bokk di liggéeyandoo ak ñi nga xam ne ñoo la jëloon ngay liggéey ak ñoom yaa ngi déggante ak ñoom ba léegi wala. waaw ku su ma ñu bàyyi ji moom damay faral di déggante moom ndax des fois day installé ma wàcce ko bu ko defee moom tamit mu daal may message mais Kumba tamit aussi damay déggante ak Kumba ku baax ñu ngi koy nuyu di ko siyaar bu baax a baax loolu daal bu si baax fan yee jamono yee ma sama borom yi amee woon doo waaw moom dañuy demlante ñëwoon na ci sama xew moom waaw ndax moom it aussi bi doomu jigéen bi di amee doom di sëy man it dem naa ci xewam ba waaw loolu baax na ndax fi ne nii ay famille lañu. Mère Kiné ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci tontu yu am solo yi macha allah di am mbégte contentement trop ci émission bi di jaajëfal rek ni comme ni ma koy waxee ñuy bàyyi xel Kollëre TV ñëpp. mu mel ni sànq dañ koy wax benn wax bu am solo macha allah ci sa waa kër sa njaboot ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar. di ziar bu baax sa waa koñ ak ñi nga bàyyi ñëpp macha allah. ne dañoo bokk bu baax moo tax léeg-léeg xam naa ñuy am lu ñuy kii lu ñuy bañ ak yooyu ndax dañuy yaakaar ni ëllëg mën nañoo yaakaar ni di nga joué leneen loo xam ne dañ leen ciy tuutal ndax mën nañoo xam sa waa kër yooyu fan lañu bokk. waaw ñu ngi bokk ci Mamadou Diarra est-ce que. waaw sëñ Bara Khourédia mooy seen maam sëñ Bara Khourédia Mamadou Diarra sëñ Cheikh Bara mooy seen baay. macha allah ñoo ngi ciy nuyu soxna mooy Mbacke mu sëñ Cheikh Bara macha allah sama dëkkandoo. moom sama doom ñoo bokk benn baay. macha allah. soxna moom moom. soxna moom waaw. macha allah ñoo ngi koy siyaar bu baax di siyaar waa kër Baye Ndiaga Diène yëpp buñ limee dañuy juum waaye buñ tuddee Baye Ndiaga ak soxna moom yi ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax kooku moom suñu féete la suñu dëkkandoo la macha allah. macha allah ñoo ngi leen di siyaar bu baax waa kër suñu Cheikh Bara ñooñu kon loolu da ciy am solo nag yi ndax ñi xamul woon Mama Kiné ñu gën koo xam dañ koy xam tey ndax ñu nit ay taalibe lañ waaw am ñu ci ñoom lañu yaakaar àdduna ak àllaaxira kon day jaar tamit ñu leen di jaajëfal waaw di sàkku ñaan tamit ci ñoom bu baax a baax ndax amuñu lu ñoom waaw amuñu lu ñoom te lii ñuy def
moo tax saa buñ ci def rek tamit nañ jàpp ne ñu ngi leen ciy sóor bu baax a baax ndax ay taalibe Serigne Touba rus nañoo def ñu nit di déggee wala ñu di ko gis naan ay itam bay waaw loolu daal ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax te ñu leen sàkk ñaan tamit bu baax a baax a baax waaw merki ne ndax aar bi xam na ni yaa ngi ci ndax sa liggéey préféré ndax danga toog rek ngir wala am na loo xamante ne yaa ngi koy def di ci mos as tuuti wala tamit da nga ne samay doom tey fii la ñu bokk kon naa toog ñu may jox wala daal parce que loolu man bëgg naa la ko waaw loolu moom yaa def ma cee dimbali ñàkk tent rek laa xam damay xale ba tey damay liggéey damay bëgg lu ma am rek sama ñàkk may ma ba moo tax damay liggéey pour toujours dama daan jaay ay garab di ko yóbbu Dakar di defar cuuraay di ko jëlee Dakar di ko indi Touba di jaay lépp loo xam ne daal loo xam ne lu bàcc ñu jigéen ñi la dama ko doon jaay dañ koy soxla dama ko doon jaay macha allah mu nekk na njaay mu baax mu am solo dama tamit ci fekk sama soxla doon tey na tamit nag samay doom màgg nañ macha allah man nañ ñi may jàppale taxut mën na ngoo toog day am liggéey yoo xam ne damay préféré pour def ko waaye ñoom dañuy lànk dama doo ko def ndax du sa cër cër bi li tax nit moo ko wax maanaam coono ba dañuy bañ ndax sonn ke du ko jar su ma ko def sonnee mën naa am yenn conséquences yoo xam ne ñoom dara du la ci may waaye taxut tamit ba tey ma toog damaa kon ne def ak samay mouvement yoo xam ne dinaa ci mën di taaba di doon ci samay soxla yi nga xam ne ñoom moo koy faj macha allah maa ngi leen di sant bu baax ndax nag jàmbaar la dëgg yàlla lu ma soxla rek ñu taxaw ci lu ma bëgg rek ñu taxaw ci macha allah su ma neexoon tamit tëdd ñu soxla yëpp waaye baax ci sama santé tëdd mu baax arrangé wu kenn surtout santé bi sax ma di leen ñaanal ñoom njaboot ak sëñ Mor Jaar ñaanal njaboot ak sëñ Bara Koy jot ñaanal njaboot ak sëñ Cheikh Bara ak képp ku mbokkal di ko ñaan yàlla suñu borom sa leen may ci kawam wax dëgg yàlla macha allah bàyyi na njaboot bu baax sëñ Cheikh Bara bàyyi na njaboot bu baax bu am diine bu am islam ku am ci man yërmande ak yëpp maa ngi ciy profité di ci nuyu sëñ Bara seen xalifa baay mooy ku ma fonk am ci man yëpp ak cofeel teg na place def ko ci jaajëfal di ko ñaan yàlla suñu borom mooy ko wér ak bu fa ak kàlla wala kuñ bokk si mbaax bi amiin amiin waay loolu maa ngi ciy sant bu baax ma waaw ñu ngi rafetlu kàddu gi waaw rafet na macha allah dañ naan ñu jóge ci xol rek ci xol lañ dellu xol yëpp tooy na macha allah rafet na macha allah dëgg-dëgg ndax njort naa ne tey jii bu fa dundee woon neneen kon tamit dina xaw a waaw dina doy waar ndax nii mu seedee rek nga xamante ne dundin bu rafet la fa dund kon ñu ngi lay ñaanal yow it gudd fan ak wér ak lépp li nga bëgg si njaboot gi yàlla na ko suñu borom defal barke na ci barke Sëñ Tuubaa kàddu yi rafet na soxna Maguette macha allah ku ne kàddu yi am na solo rafet na lool wax dëgg yàlla ci li nga seere ci sa njaboot ak seeni doomi baay macha allah ku ne xam na ni nekkin bi rafetoon na ndax li nga seere moom foo nekk te rafetul rek doo ko seere ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di leen ñaan suñu borom dëgëral leen ba lépp lu ñu yéene ci yow rek suñu borom yeggale ko ak bépp jullit ñoo ngi koy ñaanal ñëpp waaw mu mel ni Mère Kiné xamante na ak ñu bari ci Nara bi ndax di nga dox ba ci yàgg léeg-léeg nit kar la ne la Mère Kiné dama laa xam ci Nara bi wala nangam wala léeg-léeg nit woo la téléphone ak sax am na ñoo xam ne dañ lay laaj sa numéro ndax man mii am na ñu bari ñoo xam ne dañ ma doon laaj sa numéro waaye du ma ko kii dama leen naan Mère Kiné de miinante wuñ wala Mère Kiné yoruma numéro ndax du ma bëgg di yëkkati numéro di ko joxe waaye ñu bari dañ may laaj sa numéro te amoo ci apport quoi am na ñoo xamante ni yaa ngi leen di jox sa numéro ndax dañ lay gis bëgg la ak yooyu lu bari sax lu bari en général ñu bari surtout ñu nekkee ci biir série bi ko joué joxe naa ci ay numéro yu bëree bëri am na ci ñoo xam ne sax ba léegi maa ngi continuer di déggante ak ñoom waaw loolu moom am na lu ngi am bu baax a baax te tamit ba tey ñu ngi naan ma sax ñu ngi man kañ yow Nara bi jeex na kañ ngeen joué waat may leen ñu ci préparation yi xaar leen dëgg la ñu ngi ñëw di neex di leen Mère Kiné ngi ñëwaat macha allah ba dama nit ñi dañ naan ma yow fuñ la xam léegi
nga gis ko ma kan na ma waaye yaay Pape kii yaay Papis ma ne waaw yaay Papis la ndeysaan yow yaa tëddoon ma ne ko moom ñëpp a waaw yow gis naa loolu sa doom ji dafa tëdd man dama gis sax lu bari da koy défendre bëggul ku wax Papis day dara défendre Papis même après hors série bi da koy défendre ci biir série bi da koy défendre koy défendre man loolu ba tey daf maa jaaxal te ki nga yor dafa dëng garab yow moo ko gën a dëng di koy jaboot laa ah jaboot mais waaye dëng na de anam nga ne dëng na dégg nga ko kaaw naa de ah dama dégg ba gis Maguette waxal yow tamit nekk moom dama gën a gis dama ko gisee waaye da ngaa dëng ndax yow fekk nga ko mu yéen mi ngi def nag meer ci xam nga ci yéen moom ay indi jigéen ci biir kër gi gën a lay def waaw léegi nag indi jigéen ci biir kër gi dëgg la ne indi jigéen boobu ci biir kër gi waaw fiiraange moom métti ak li yàlla suñu borom di wax bu leen jege bu leen laal loolu moo tax waaye fi ne ñi nañ bàyyi xel ne tamit aussi des fois ñu ñaaw njort ci yoo xam ne yàlla suñu borom mën na caa def tawfeex dëgg la des fois yi nag waaye ki yéen yow déglu ma rek ki nga dem ba fekk mu naan ay kaña la ak yooyu naan kaña la xaw ma kaña gee dugg ci kii bi xam nga loolu dafa doy waar waaw yéen da nga nekk sama doom déedéet yóbbuñu ko moom moo def lu ne waa est-ce que loolu jii dul sax sotti ko non ji moom ndax jii moo koy encouragé sa booy bu doy bi ci kër gi jii di xaritam la moom waaw te moom jii fu lay déglu non ji sax ni ma gisee nag suuf nag day wax ci kaw di wax ci suuf looloo ma gën a jaaxal ay fi ñu toll nii man ni ma xoolee comportement am rek dama leen def ñëwee la muy yow di ko waxal man du bokk ak la nga xam ne moo nekk naaw la muy def fi ne wóolu ma ko sama dàq wóolu ma ko sama doom moom ji waaw Diouf daa te grave pourtant day ñëw di la daajal say armoire ak est-ce que li nga ñaaw jot ci moom loolu amul am na loo ñaaw njortu ci moom dara waaw man leer na ma ne moom waaw ñàkk di wax sama dàq loolu it mën ndax naa xam naa ne tamit ndax Diouf mën na ne fu ne waaw ndax xam naa ne mi ngi conseillé sama doom waaw ba pare nag sama doom nag wala du wóorul ko ji koy meex la yor nag est-ce que xam nga meex xam nga sa doom bëgg a jël mu jël ko toog waaw meex day yor comme couleur suuf si mën na dem ba màtt la te doo ko yëg moo tax bu ma sonn rek bu ma wanee gannaaw mu mais est-ce que boobu baaxul sax nga yaakaar mu est-ce que jarul fësal bi nga doon meex mais sa doom dëgg na daal man daal moom daal dëgg na waaye Diouf it dara la moom dara la moom Diouf wóolu ma kon baax na xool dana jànk ji dafa mel ji maanaam bu amee jànk rab dafa koy wax su ma xëy di am jànk bu ko bu xëy di ñëw moom Diouf parce que maa ngi gis benn ji duñ ko naan xaw ma day mel ni xaw ma dalay xëy am na nu ñu ko waxee am na ko waxee ci séquence waaw am na koo ko waxee waaw kii la yéen ñëpp ñàkkul ni jànk yee ko fi indi daal waaye ñu ci mën a doon daal ñoo ngi bég bu baax a baax di am contentement bu baax ci Mère Kiné wax dëgg yàlla macha allah émission bi neex na lool ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax di jéglu tamit ci dérangement bi wax dëgg fa yàlla ndax ku baax la ko oyof la koo xam ne foo ko soxlaa rek mu jóg macha allah surtout nag ci wàllum aar moom da koo bëgg ba nit ñi ñu xam ne da koo bëgg ñoo ngi ko ciy jaajëfal bu baax a baax kon nag waaw xanaa liñ ciy dolli rek di ko jaajëfal bu baax a baax di wax tamit surtout ci côté bi nga xamante ni ay doom ci fi ñu bokkee di leen wax na seen xel dal ci bépp côté ndax ñun lépp loo xamante ne ñu ngi koy def ci théâtre comme li may faral di wax rek lu bari ñu ngi koy sóoraale kenn du ko gis ne accam waaw kenn du ko gis ne accam te it gis nañ ne moom mi tamit saa bu ñu nekkee en tournage mi ngi ñuy wax defee leen nii defee leen nii defee leen nii moytu leen lii def leen nii kon képp koo xamante ne kon ci mel noonu tey na seen xel dal bu baax a baax ci suñu soxna si di Mère Kiné di suñu yaay ak képp ku mën a doon nit ndax yaakaar naa théâtre moom loo xam ne dañ koo bëgg la rek di ko def du lu aay du lu chaque jour ma wax ko nee naa théâtre moom ñuy dem ca marché bi di jaay métier la boo xamante ne daal métier la rek tey sax te métier boo xam ne dañ ci yeete di ci bégal ay doomu aadama ndax nit day am stress wala mu am problème waaw tëgg waaw di ci force wërsëg waaw ndax tamit lu bëree bëri ñu ngi ciy teetu te ci théâtre bi lañ koy jële ndax bu dul dara tamit nit da lay gis rek bëgg la teral macha allah te théâtre bi rek mooy tax te it nag liñ ci war a for ñu ngi ko ciy for te defuñu ci leen lu ñaaw defuñu ci leen naka sa dugg noonu lu dul dañuy dóor waar nag macha allah te doon loo xam ne dañ ko bëgg ci suñu xol dara lu ñaaw daal nekkul ci théâtre dëgg yàlla des fois nga seetaan benn théâtre boo xam ne
maanaam ci yóode bi ni ñu koy joué man sax damay def ma def mel xel bu ñu topp rek maanaam li nga xam ne moom moo ñu koy mayee am bi nañuy bàyyi xel suñuy image ba àddina di tukki ci suñuy sëtaat dañuy sóoraale suñu ay sëtaat ñu gis ñu ci melokaan woo xam ne ñoom bu ñu ko seetaanee sax dañuy xaw a am kersa loolu tamit maa ngi ciy conseillé sama bépp mbokku artiste boo xam ne rek yaa ngi ci théâtre bi ci joué nit ki mën naa am teraanga ci lépp lu mu nekk te du ci tee mu am ci tamit yàlla te loolu lu ñu war a sóoraale la lu alal di bari bari am yàlla ko ëpp kon nañuy bàyyi xel yàlla di bàyyi xel suñu njaboot ci di bàyyi xel ñun suñu bopp ñun la kan nit ki day bàyyi boppam xel macha allah bàyyi bii de ak waa Touba maa ngi am ci ñoom kontaan di ko maa ngi ko nuyu bu baax tamit di ko ñaanal sama borom jëlee ko ca kaw ca ndax nit fu baax la ku oyof ku mën a toléré ñëpp jox ñu respect ñun mag ñi ci nekk ñëpp jox xaritam respect aussi gisaguma ko nag benn théâtre bu mos a joué boo xam ne man seetaan naa ko rek am ci dara lu may xew comme ni ma déggee su ma ko ci gisoon loolu moom dara bu ñu wax dëgg fa yàlla yàlla dimbali te nit ku laabiri waaw man nga xam ne dama koy sonal léegi wax ko loo xam sax ndeysaan du xam lu may tontu wala ma di ko laaj daal du ko yor da nga dégg ne waa mamaat na xaaral tuuti après dinaa la rappelé bëgg gàntuma bëgg bañ koo lijjanti bëgg taat du ma gën a xaaj yàlla ko yàlla jëmee ca kaw te yéen tamit yàlla suñu borom yàlla leen yàlla jëmee ca kaw ca kanam guddal fan yu wér cëri am naa kontaan bu baax a baax ñoo gën a kontaan bu baax a baax ñoo gën a kontaan bu baax a baax waaw Diouf xaritu Papis kàddu yi moom la macha allah ngeen lu ma naqare sama doom bi moo ma ci def kër def sa doom bi de moo ma ci def man daal koo defee Papis kii nu mu tudd Diouf contraire man ma waxal la Papis rek parce que xam naa ne Papis moom moo def Papis laa doo ko nangu waaye moom léegi da ngaa bañ man da ngaa xam ne bu tudd Papis moo tax yow moom dañoo ñeme Papis waaye jëmb fii man kay Diouf bàyyi sama doom kon baax na ñu ngi am mbégte ak contentement bu baax a baax ci ñi nga xamante ne tey ñoo toogoon di seetaan ak ñi nga xamante ne tey ci Coloré TV gi ñu ngi ciy am mbégte bu baax a baax tey jii dalal li ñu dalal soxna Kiné tey mu doonoon koo xamante ne doon doon actrice comédien bu mag a mag mu doon loo xamante ne yaakaar naa première fois la ci doog a def ci série Nara te xoolal bi ñu ci ñëwee mi ngi mel ni koo xamante ne def na ko 10 ans ñëw téye rôle am joué ko ni mu ko war a joué te it mu jaar yoon normalement kon kooku dañ koy jaajëfal bu baax a baax dañ koy jaajëfal ndax am nañ ci mbégte bu baax a baax di wax tamit bu leen fàttee di aimer di partager ci Coloré TV bu baax a baax macha allah si daal ñëpp dinañ ñëw incha allah jërë ngeen jëf kon Mama Kiné ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax Naki ñu ngi lay jaajëfal yow tamit di jaajëfal Diouf ci caméraman bi ci caméra bi Bayano ñoo ngi koy nuyu di ko jaajëfal moom tamit bu baax a baax wax dëgg yàlla ndax yu bëree bëri moo ciy jàpp saa su ne di nuyuwaat waa Sangoguma yëpp rek di leen wax rek di leen aimé tey partagé macha allah Coloré TV daal yéen la fi nekkal képp koo xamante ne it bëgg nga ñu dalal la fii ci Coloré TV wala bëgg nga loo xam ne da nga koo bëgg a jàllale Coloré TV tàllal na ñëpp loxo macha allah képp koo xamante ni rek soxla nga yooyu mën ngaa woote ci numéro yi ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. waaw di leen fàttali it anniversaire wu Sangoguma TV. le 8 mars. waaw muy le 8 mai. muy le 8 mai. li nga xamante ne mooy bii ñu jëm si. ñi ngi koy defee fële ca Mbàkke ci centre Ado. di ci woo suñu mbokk artistes yëpp. di ci woo tamit waa Sangoguma gépp di ci woo képp koo xamante ne yaa ngi tund Bawol ak li ko wër bàyyiwuñu kenn te xam naa ne dina neex dina ala daw me dina neex dina yëngu macha allah di ko fàttali tamit gars yi bu baax a baax entrée 5000 francs la mais am na table 50 000 am na table 30 000 yi nga xamante ne dîner de gala lay doon en même temps mën naa ne képp kuy jóge sa kër mën ngaa xiifal bu la neexee. sa avec Sangoguma rek lépp moom tout est possible lépp dina jaar yoon macha allah na ngeen ko waajal bu leen
bu mu seet du yomb. du yomb de lekk ne du yomb de. ñii ñëw nañ ñëw maanaam wax nañu ne. soxna Maguette kenn du ñii manqué. ñëw nañ ñëw ñëppay ñëw. bu kenn manqué kenn du manqué. sangooguma ñoo aye fay sama te jeex. yaakaar naa bu sangooguma aye waaw. ah kenn mu lépp lu waay jàppoon dana ko bàyyi da koy bàyyi kenn mu waaw. taxawal. kon nag na ngeen teew kon maa ngi leen koy fàttali bu baax a baax le 8 mai la kon na ko ñëpp waajala mu tombé tamit xam naa ne ci biir mai boobu man sama anniversaire ci la bokk loolu dara dàq ko. waaye sorewu jóg le 8 bi xam naa boo nee benn ñaar da ngay dugg ci man kon moo tax dama ko nu ma ko mën dinaa ko defee dama koy defee noonu sama taabu daal dañ ma ko doyal ci ruq ba ndax xam naa am na invité yi ma bëgg ñu indi yoo xamante ne daal waaw bu ma caméra jege te xam naa waaw def lu baax quoi ay ca ne ko gars yi macha allah comme ni ko nekk waxee rek anniversaire lu Sangogouma TV macha allah fii ci Mbàkke woo nañ ci ñëpp nag bàyyiwuñu kenn xarit yeeg am di jàmm yeeg soppe nee naa leen képp kuy bëggee Sangogouma rek ñoo ngi la ciy woo kon ba le 8 incha allah dara du yomb. le 8 mars. le 8 mai. le 8 mai. ñi ci woon ñëpp. mbokk yi xarit yi am di jàmm yi. bàyyi ji li moo xewle bu xewlee day neex day xumb muy ku baax. ku laabiir ku am yërmande. macha allah te fonk ay waajuram. kooku di sa lu tàggal. na ko ñëpp waajal ñi woon ñëpp bu kenn manqué. lépp nga fa nag kuy ñëw rek comme ni ko kii waxee rek nag yi. nañ ñëpp xiifal. pour solo bu lekk si jekk. waaye nag ñëpp xiifal. lépp nga fa. bu leen neexee sax bu leen sañse bu leen sañsee ñëpp. bu mu neex bul sañse li ko borom Sangogouma di wax bu mu neex bul sañse bu leen sañsee ñëpp. jaajëf rafet na macha allah.